leen ak jàmm ami site internet info Actubuzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek audience publique bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal foofu ca cour suprême waaye nag dañ faa tere bépp presse boo xamante ne rek jamono ji nag pare na rek pour dugg fa ginnaaw bu 15 heures jotee ba tegal ñaar fukki minutes ak ñeent kii di maître Bamba Cissé nag dafa daal di yàq lu mel ni xame kii di ministre bi di Ismaïla Madior Fall ginnaaw contumace bi nga xamante ne rek def na ko moom mi nga xamante moom mooy maître Bamba Cissé la mu daal di xamle rek ci boobu lee mbir nag moo di ne parewul benn yoon pour waxtaan ak koo xamante ne rek xamul dara ci wàllum pénal ba tey rek maître Bamba Cissé nag ma ngay sàkk bu baax nag ci cour pénal bu fekkee rek dafa nangul kii di Khalifa Sall ak Karim Wade nag ngir jox leen seen fiche parrainage lu tax rek kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek deful lenn rek lu tax joxuñu ko nag ba sa mbir mu nu mel nag dafay niru rek amul benn yoon égalité ci diggante nag ñooñu politique yi ba tey rek maître Clédor Ciré Ly la mu daal di xam ne rek moo di ne nag jamono ji nag am nañ ay candidat boo xamante ne rek moom lañ fas yéene jëñax ci élection présidentielle ñu del ma ci atum 2024 mbir mu nu mel nag dafay niroo ab rupture dëgg ba tey rek ba ñu sukkandikoo ci directeur général nag la mu daal di xam ne ci boobu lee mbir rek bu fekkee ne pouvoir public bi nag jamono ji dañoo utiliser prérogative boo xamante ne rek bu ñu définir la kon nag mbir mu nu mel nag yoon la rek ñu jox leen li ngeen xam ne nag moom mooy seen fiche parrainage ba tey rek la mu daal di xam ne waat ci boobu lee mbir nag bu fekkee prérogative bi rek jamono ji ak ñenn ci candidat yi nga xamante ne rek pare nañ nag pour yóbbu leen ci élection présidentielle mbir mu nu mel rek faw ñu saytuwaat ko moom nag ma ngay sàkku ci président de la république nag mu daal di delloowaat bu baax kii di Ousmane Sonko lépp li nga xamante ne rek ak la ak yelleefam ba noppi rek jox ko li nga xamante ne nag moom mooy fichier de parrainage bi nga xamante ne rek kii di direction des généraux bi saytu wàllum élection bi na dafa lànk ba tëdd ci suuf rek na du ko daal di joxe du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen i info